sam ñi daj ay choono ndax ñom balonté ak ñom ak mbeur ñi ngi lay nuyu dila balu ak dila bal ak waaw assalamu alaykum ma ngi nuyu sénégal ki yépp di nuyu ñëkke ko sénégal di nuyu aduna bi yépp ku nekk ci turum ak santam xam di bal ak ñëpp di balu ak ñëpp ñëkke ko ci kilifa diiné yi ba ci président bi ñoo ba ci sénégal yépp may bal ñëpp ak di balu ñëpp ak di wax ni yalla ñu yalla suñu borom boré djegal xam di ñaan tam aussi ki soxla buñ ci ñaan rek yalla suñu borom nangoñu ko nangoñu suñu koor yalla may ñu gudd fan ak wër gi yaram fan ci tamit aussi ak supporter yi amuñu seen fay donc vraiment ñu tam ñu amel nañ leen ak trop parce que tay suñu daano ñom duñu rër ñi dañ ci ñak seen bakken ñi dañ ci am mitit bo xamné danaka do leen ëppé sax ci mitit bo lay jox ñu lay ëppé kon tam duñ def tam du dul di len balu ak bu baakha baakha ba xamne tam ñun xamna ñu fété dafa metti wa supporter dafa metti kon tay ñu ngi len di balu ak ñim ñepp di len balu ak di ñaanal tam aussi ñi nekk ci hôpital yi yalla fugu seen bop ñi nekk ci kasso yi tamit yalla jëlena fu ñu delu seen njabot ñi xamne gën ni adam yalla yërem len taxal re adna firdaws yi kon wëru koor moom ku ne xamna ni ñi nek safara sa dañ leen di jël yobul leen aljana kon yalla bu yalla def yalla suñu borom bayyi fofu ñu bañe deloti xam nga waaw xam ma di ñaanal tamit ñepp xam ma yalla daf ci posi dara xam ma yalla may ñepp gudd fan ak wër yeena ko mbolum julit no dundé korité bi di balu ak tamit sama mbokk mbeuri ya kep nga xamne tamit amu sen amul akhar mu lay balu ak di balu ak ñepp wa ñëkke ko ci kaw bu ci kulim da ngay jum mbeur yep kep ki tak ngem rek male balu ak dile balax dile xamne and dafa metti te bobu leg ñi and ñep ñoo ñoy maynt xaliss no dundé korité bi noko passé wa ma sha Allah alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah rabbil alamin korité mom kon dug na ci bismillahir rahmanir rahim ci ko gën ci alhamdullilah rabbil alamin mu nek fête bo xamne fête juliti la xam nga ñu fekke ko ñu def lu sante yalla suñu borom bu baakha baakha baax ko rete bi nak ma sha Allah neex na yalla sutural nañ tam aussi bu baax ba tay liñ ci war lo lepp yalla suñu borom def nañu ñu julli xam ma ñew nek ak njabot gi tam aussi ak soxna sek xalé yi kafré ma sha Allah bima lay mujjé gis eppone nga ni ya daf mel da nga ragal koor bu ma la gisé daf mel da nga rus da nga koor gi doko dundé koor mom xam nga wor ak asake gi day genn ñak wor asake gi genn c'est normal xam nga mais tam aussi so gisé ni tamit wër gi yaram da ci bari xam nga koor mom da nga am wër gi yaram bu baakha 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 baax xam nga waaw surtout lolu quoi alhamdullilah quoi mais koor gi mom ku ne xam na ni no def da ngay jex mom bo la ci sportif nga ku ne xam na ni do ne yacc ni yassar fokk ngay yëngal yaram bi wëru koor bi yëngal yaram ak wëru koor donte amulo combat toujours da ngay entraîner wa dama entraîner lundi mercredi vendredi wa yep sala ko def musculation yene jour yi nak bo ma koy def physique ak suma gaay quoi ci geejgi ku ne xam na ni libu ndaysan ku koy yek rek yak mom ñoom ñu ben problème ñoom bo yéré 1 milliard te yego len duñ la dundu mais bo yoru dara te yit len xam nga dañ lay japp bu baakha ba ay bankar dañ ko ali bu xam ma ngi nuyu libu yep xam nga di nuyu senegal gi yep di nuyu aduna bi yep di wax tam aussi vraiment content na ci yow tamit quoi parce que jalle la nga mo tay lo xamni tay aussi tay suma ndorum dug fepp da fay meti wa te tay wax nga ni tay ka ni tam aussi senegal xam nga dina am ñulay ñi xam ñulay ñaanal mais ñi nga xamul ñulay ñaanal ñu ëpp ma di nuyu tamit wa gambie li nak mo bëgg na nga tégal fa sosé ma ngi nuyu ku jox fa sosé bu baax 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 ak jëkërëm sam waaw ak jëkërëm sam ma ngi nuyu bo wax ak asan xam nga ma ngi nuyu asan tamit aussi muy nit ku baax ma ngi nuyu wa gambie bu baax fa sosé ma ngi lay nuyu ma ngi nuyu tamit sam sa jëkër xam nga du nuyu tamit wa gambie yépp gambie mom waaw machallah quoi waaw xam nga sama président ya jame xam nga ma ngi koy ñaanal bu baax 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 mom Macky Sall xam nga tay di wax ni tamit Sénégal ben ak Gambie ben bop la kemul ko xar ñaar ak jërëjëf ay ci mu ngi nonu